lu dul alxuraan waaye jumaa ji nag ñor gi mu ko ñor tax na ay gaal lañ ko wutuloon xaalis bu fi dajee rek ñu de mun leen sàcc sama xaalis rek xam nga lu muy indi yaa rek la may jur mooy deegu gaaw ak tàbbi sawara suñ saa yu tayam ma ci daane ma moo tax képp ku ñuy tubaab ne yaa ngi lekk àll suñ tubaab yi te gisoo dara lu mu ko wàññi xamal ne amut. Cheikh Mamadou Moustapha ba yàlla def Serigne Touba ñibbi si Touba boobu Touba xam ngeen li fi ne ci kër motu fukki kër waaye suñ Mamadou Moustapha it jël adduna jëpp ak yitteem jëpp jëme ko jumaa ji xam ne mooy ndigalu Serigne Touba ndax suñ Mbàkke Buso Serigne Touba moom la digaloon ne ko buñ ci àggee nga xiblaal ko ak yeneen yam ci tegoon ci kàddu yu baatin moo ko xiblaal itam ndax fi ñu ko njëkkoon natt ba Cheikh Ibrahima Fall doon ko taxaw mooy fii jullikaay bi ne xaw a jege armée bi Cheikh Modou Moustapha bi mu ñëwee nag moo wax ne li ma xam ci imam daal day ne ci penku maamu yi ne ci sowu jumaa ji nekk ci sowu mooy fii ñu tuddee kër Tuubaa gi tey fii la jumaa ji ne woon suñ Modou Moustapha def ci yitte ak farlu ba tax na daanaka ma gis na ne li tax ay atam bëriwul sax coono bu mu sonn ci jumaa ji ak la ko ci Sëriñ Tuubaa daal mu def ci yitte saxaar gi ak raay beeg yëpp xam ngeen ne moo tax mu def ci yitte ba mu agsi jumaa ji taxoon raay bi defu ko woon ngir lu transporter ay nit bagages yi ndax tubaab bi ñoo waxoon ne Cheikh Mamadou Moustapha kat ndax biñ dindee autorisation bi ci jamono sëñ bi mu koy defarluwaat dañ ko jox taxañ ko ndax am naa ñun jàmm kon bëgg ñoo yàqoo suñ digg moom waaye nañ ko xañ gi mooy nañ ko ci tegal condition yoo xam du ko mën a matale loolu day gudd te ñëpp xam nañ ko kon saxaar gi loolu ko indi ngir waajale ko jumaa ji mu def ci yitte ànd koog njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nag ak mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi ak mboolem ñi Sëriñ Tuubaa defar kër goo ci dugg boo fa demee ay leetar nga fay fekk Cheikh Modou Moustapha góor ay dëkk yu bari yëpp def ko ay tool santaane ay tool àll ba lépp jëm jumaa yi boo doole yoon weesuutoon foofa xeere ndokk yi itam diggante ndokk fii juróom-ñaari kilomètre wala juróom-ñetti mat na ko par nit da nga daa gis nit ci nett ni koo xam day gaddu aw xeer ba dara bopp la nga kon xam ngeen ne jumaa yi li ko indi fii boo jamono ji melul nii boo murid yi amuguñ dara mbay rek lañ am waaye seenu gëm Sëriñ Tuubaa xam ne sëñ bi li bëgg dara mënu koo te am moo tax ñu def ci yitte mu nekk ci ba guerre bi tàmbali bi guerre bi duggee nag ci lañuy arrêté jumaa ji ak Cheikh Mouhamadou Fadil moom itam ñëw accès fekk na ndigal de ñoom ñaar la ko Sëriñ Tuubaa boole woon xam ne lépp fekk na bind na sëñ bi ay lettre yu bari daa laaj Sëriñ Tuubaa ndigal ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal loo xam ne moom mooy sama ndigal bi sëñ bi wootee jumaa ji ba noppi nag ne ko ndigal li ma daa laaj mooy jumaa ji ku ñëw na la ci fekk ku dem na la ci bàyyi loolu war a Sëñ Fall xamoon ne jumaa ji mooy ndigalam moo tax Sëñ Fall diiru ak xelaafam ba ne jumaa ji àgge mos a dégg jënd yitte ju ko nit wax wala leen lu mu nangoo def lu jumaa ji te lépp moo ko daa toppal boppam itam ba ci xaalis bi sax bu ñu koy joxe moo koy joxal boppam di ci fasaale ñëpp ba ci soorool bu mag bii xam ngeen ne bi mu ko xalaatee boobu askan dañ ko mënta am suuf si attanu ko te lu mel nii mosuñ koo gis ndax ba nëgëri jumaa yi da nga gis jumaa ju gudd waaye jumaa ju bindoo ne sooroolu jumaa yi Tuubaa mosoo ko gis fenn ci yaay ak poids ak ni mu demee gis amul fenn ci àdduna loolu nag ndigalu Sëriñ Tuubaa la te loola moo tax Cheikh Mamadou Fadil def ci yitte tabax sax nangu ko def moo tax gis ngeen ba bi ñu inauguré jumaa ji ci néegu ñax la génne inauguré jumaa ji toll nii loolu boo doon wër ci àdduna doo gis ndax xam na ne la ko ci Sëriñ Tuubaa waxoon tax ndax Sëriñ Tuubaa wax moo ko Sëriñ Fall nett na ko ñëpp dégg ne
suñ bee leen waxoon ne leen bi ma ko suñ borom maye de malaayika yi ñëw nañ ci man ne loo bëgg ñu liggéeyal la ko ci wurusu yaaxut wala lu mu doon rek loo bëgg nee na suñ bi gàntu neen ndax dama amul njaboot te ñoom laa yéen dama leen yéen tuyaaba ji jinne yi ñëw ci moom bi yetaan la xel la si ne arta moom nun jinne ak si doona man lu gis lu moom bokk ko defar sëñ bi joxaale leen gànt neen dama amul njaboot moo tax bi ko sëñ bi santaane sëñ Fallu wax ne digg ne ci digg yu bëree bëri ci jumaa ji ne ko wax ne ku ci feeñ da nga feeñ bu faw ku ci yëkkatiku da nga yëkkatiku bu faw ku ci des gannaaw da nga des gannaaw bu faw loolu waral nag képp ku fi mas a nekk ku ne lay gën a doon sa yitte mooy jumaa Tuubaa ji ndax leneen lu mu doon rek dañ ca dàkk sëriñ bi mu nekk ay taawilaat wala loo xam ne aw naalam la woon waaye lu mu digle santaane ko wax ne lii nii laa ko bëggee ci jumaa ji la te jumaa ji ba mu koy santaane ba war la leen ci gën a jaaxal dana leen na ma ñetti yoon jumaa njëriñam moo tax nga xam ne kon jumaa ji kon du looy àgg am na ci yoo xam ne mëneesu ko wax ci bitti waaye ba yàlla def Cheikh Modou Farel nekk ci 1947 ba 1963 mu inauguré ko jiite ko lu yàgg ba mu àggal nag ab liggéey mat ba liggéey bi matee itam dégg ngeen la mu waxante Sëñ Tuubaa da ko ne fii la jamono toll ak yow dana seen yaxu jumaa ngoogu fii la jamono toll ñu toll faa yow waaye buñ mënoon lu ko ëppi def ko ba noppi nag bind ay xasida ndokkeele ko sëñ bi ndokkeel sëñ bi te xam nga loolu baaxee su ndokkeel moom ki ngay jàkkaarloo nga koy def waaye moom xam na ne ma ngay jàkkaarloo sëñ bi kama xat kunta ta'mulu yaa xadima bihi hunnita fi daari naimi fukun fi ni'matin abadan muximan muafan murtadan sayxal xadimi ba yàlla def mu bàyyi ko fi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw moom itam bi ñëwee ko ne xam na ne lam njëkk a liggéey Sëñ Tuubaa mooy miiri jumaa ji lu am na lu ci kiimaan itam li mujj liggéey Sëñ Tuubaa itam mooy miiri jumaa ji daa da ko soppiwaat xam nga ne miir bu njëkk bu wert la yéen a ngi koy fàttaliku miir bii fi nekk nii rek mooy li mujj ci liggéeyam jotoon naa somb aw somb waaye da ko woote rek fa yàlla def suñu ab liggéeyam mat bi ñuy def yokk jumaa ji def na fi liggéey yu bëri bëri ndax boo ci duggee dee bëri suñu daal ay liggéeyam kenn mënu ko dem boo ko waxtaanee fii bu guddee wat benn bu ci doyoon na sëkk ab liggéey boo xoolee daari kaamil xool kër Sëñ Tuubaa xool kër Sëñ Tuubaa xool dajale xaside yi doo xam sax fooy tàmbalee waaye yokk jumaa ji ba mu koy def bokk na ci lam ci waxoon daa waxoon ne jumaa ji de dama ko bëgg a yokk liggéey Sëñ Tuubaa ndax jumaa ji du àgg ndax wax nañ ma ne li jullee ci biti moo ëpp li jullee ci biir daan nag mësuguma gis ci àdduna nag loo xam ne doomu aadama ko def ba noppi yàlla ñëw di ko yokkal loola doomu aadama képp ku mën a yokk moo tax façon ci lu réeree nag yam ci waxoon ba yàlla defee liggéey bi àgge liggéey bi de 1,5 milliard la waxoon boobu nit ñi ne cinq bi dafa xamul milliard ndax kiris la toll woon mooy li ngeen di wax ci jamono ji rek ndax xam assistant structurel nga ko amoon damaa dégg tubaab nag booba ci jamono jooju lañ tolloon ka nekkoon ministère des finances booba bi nga xamee ne xaalis bi cinq bi daal mën na ba ne woon loolu mënta nekk ndax fii réew mi toll ci kiris loolu mënta am waaye ñàkk xam Sëñ Tuubaa la ba mu ko vérifié ba ca banque fa ñu woon ko xaalis ba dafa yéemu dana lii moom ku ma ci tegu doon sama bopp duma ko mën a gëm mu waatu liggéey daan ne kat ne Makka ak Madina def nga xam ne waxtu wu ne ña ngi ko yokk jumaa Tuubaa yi noonu la def waxtu wu ne suñ loxo wuru ca dégg ko waxal boppam ci rajo yi ñëpp yi dégg mu ne liggéey bi ma fii sumb ne bëgg naa ko dem ca Makka ak Madina xam ne rasulullahi fi ne waaye ku ñëw fii itam da nga xam ne xaadimu rasul fi ne
loolu bokk na ci discours yi mu jëf ginnaawam itam Cheikh Abdou Khadir xam ngeen ni yàggu fi fukki weer ak benn la fi jot am waaye la muy gàtt-gàtt daanaka ci weeru koor bi war a baax wala koor bi ci lañ doon tàmbali liggéey bi jotoon na ko joxe moog université bi moo doon ay sombam te daa am seere Serigne Cheikh Moussa Fakhari mi nga xam ne moo fi nekk tey jii wutu ko ci jotaayam Serigne Fakhari waxoon na ko ci lam ñoom mu koy tàggu di umra ji kon ñoom xam nañ jumaa ji ni mu yore sëriñ bi Cheikh Saliou Mbacké bi nga xamee ne wut na Cheikh Abdou Khadir ci Serigne Fakhari bi mu fi jóge ci weeru koor yi Tabaski gi jëkk waxtaan ba mu njëkk waxtaan murid la mu njëkk wax mooy ñaar liggéey bi nga xam ne sama ñaari kilifa yi ñoo ko fi bàyyi woon muy Cheikh muy Serigne Bara ak Serigne Fakhari moom laa fas yéene daal tàmbali moom xaarul sax daa wéy liggéey ba liggéey ba lépp àgg mu def ci mar bi barabu Sëñ Tuubaa bi ba mu koy defar am mbayam la dajale lépp defare ko ngir lu mu ci yéene nit ñi boppam la ko gën a yéene ndax xam li ne ci liggéey Sëñ Tuubaa kon moom itam xam ngeen li mu fi def ci liggéey kenn xamul nu mu toll waaye jumaa ji ñu tax a jug tey ba yàlla def suñu borom jëlee ko fi Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké agsi njëkk a wóoru Serigne Touba ci ay sëtam booba nit ñëpp tiit nañ kon ba nga xamee ne noppi nañoo gis sëñ bi jaaxle gañ amoon la Cheikh Ibrahima Fall waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ibrahima Fall waneelu yoon ndax ba ñëpp gëlëmee yaa leen gindi woon lëndëm gu gën a metti nag ga amoon moo amaat ndax ki mës a gis ka daa gis te gisatul googu lëndëm moo gën a metti kon waneelu yoon moom itam suñ doon def ci yoon tawfeex ñu waajal ko ba mu dikkee moo ko wax ci rajo bi ñëpp yi dégg tudd na ci sama tur sama am koy fàttaliku nga ku ci bëgg a xam dara nga wax Bachir yaakaar naa ci archive ku ko ca topp danga ko ci wax ci jilukaay bi la ko waxee la muy gàtt da caa teg sane Makka ak Madina ñoo ko yilif bokk ñoom moom dara lislaam bokk lislaam moo ko boole ñoom ñun ñii nag Serigne Touba boole ñoom waruñoo gën a gore kon suñu yitt yëpp dañ ko jëf juwaay def ci lu bari bari nag loo xam ne ba léegi nii mi ngi fi jëf ci ñëpp teg nañ seen bi ñaari at li muy gàtt jëf na fi lu bari ginnaawam itam Cheikh Sidi Mokhtar ñëw moom itam ba mu ñëwee yitteem jee ko gënoon a ñor mooy jumaa ji ndax laata ñu tàmbali ma sari sax tàmbali naa def jumaa ji def ci lu bari bari ba yokk ci ñaari solo yi nga xam ne xalaatu boppam moo ko ci dolli ak décoration yu bari ak rafetal yu bari yoo xam ne def na ko ci biir liggéey jumaa ji lu bokk sax Masaalikul Jinaan futuuhaatin akuunu bihaa bushraa liman bi hudal islaami qad daana Sëñ Tuubaa dëggal ko ci jëmmam futuuhaat yu bari mu def ko àggale Masaalikul Jinaan gi nga xam ne Sëriñ Saliou Mbacké xeet ak liggéey yaakaar ngaa war a wax si mu soppi la ndigal ndax jamono naqari na te ñu ngi ci guerre bi kenn amatul dara te ku amoon xaalis bi ba dajale ko sax bato yi ñëwatul ba nga am mën a ko néew ma xaw ma fi jamono toll di waaye yow it xaw ma Sëñ Tuubaa
ndax da Sëriñ Tuubaa du santaane mukk du am tamay du ma sant mukk du ma du def suñ saa yu daan nett ne liggéey bu mu àggee lu ci ne ay tono ci des ca pont yaag seng yaag lépp Cheikh Mamadou Mountakha ñëw songu liggéey yooyu ci yitte ju kawe ba ñëpp jàpp ne lii moom yàlla na ko àggale jàmm ndax ñëpp ko yéene ndax moom suñ borom da ko defal tawfiix mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn ku ci ne gëmewoo ko ndax xam xaal bi mu toll xam yitte ji mu am xam ni mu bëggee Sëriñ Tuubaa xam ni mu toppee ay kilifam moo tax ñoom ñëpp itam lu mu def rek ànd nañ ci ak moom te duñ ci xalaat wa ma huwa salabul ixtiyaari googu Sëriñ Tuubaa wax li husni zannihi bila inkaari ñoom ñëpp ko def ndax tax di wax kama tadiyanu tudaanu loolu lem rek moom lañ defee yàlla def nag mu nekk ci liggéey yooyu yëpp ba liggéeya yëpp daanaka àgg ba jàpp ne nag kon xëy na moom amoon na yeneen xalaat sax yu ci dëkk bi nag ki nga xam ne mooy borom liggéey bi képp ku ko fi nekkal xam ngeen ne am na lu dox sa digg moom loo xam ne moom ni sama yoon néew ci yoonu kenn néew ci duñ ko jéem a xam waaye dana la wóor de lépp lu mu la waxal boppam Sëriñ Tuubaa da cee ndax bis ba ma ko wax nga toog mu ne ma sëñ bi ma ko wax jeex ren ca laa ko mos te laa li ma koy xam ba boobu ci laa ko mos a dégg ci moom ca laa ko mujj dégg it mu ne borom liggéey bi moom woon liggéey bi jeex ren ne ma sa liggéey bépp bàyyi ko te njëkk a bindee mun naa aliya bi mu waaye ba toom fii xamsati u fii si waaye yaa xadim suñ borom may na ma jagleel na ma ay juróomi xalifa yoo xam ne samay doom lay doon waaye xalifa bii ji ñëw xasee gi donc koy dégg lu bari waaye bis set nga gisuloo gis doon wala jamiihi man aanahu ala binaa'iha allati bi fadlika atala mboolem ñeneen see jàppale architecte yi ca lañ bokk kuréel gi bi tànn nga xam ne ñoo saytu liggéey bi ca lañ bokk ndax Serigne Touba ba mu def jumaa ji ak Cheikh Ibrahima Fall la def jëwriñ tànn mbooloo boole leen ak njabootam lii itam Cheikh Mamadou Mountakha noonu la ko def daa tànn mbooloo mu ko doy ci ñoo xam ne wóor na ko ne la mu ci bëgg ci xalaat ak ci jëf-jëf mën nañ ko te seen positif matt na ko seen xam-xam matt na ko seen xel matt na ko mu tànn leen jox leen di ñu taxaw liggéey bi moo tax incha allah mbirum Sëriñ Tuubaa moom la mu waxoon rek lu ngeen gis ci sama mbir lu mu rëy ak lu mu yéeme lay ñëwaat moo koy ëpp fuufu gën ko rëy kon loolu mooy lem ci liggéey bi kon bi yàlla defee ndigal di action moo yëgal ko ñu ngi ko war a yëgal ba boobaak léegi itam sëriñ bi nee na nit ñi doxee nañ ci noo xam ne moom ci boppam xalaatiwu ko woon noonu ci positif kon seen yéene jiitu na seen jëf ngeen boole ko seen jëf kon nee na sant la leen def ci li weesu lépp te xam ne it liggéey bi moom xam ngeen ne du àgg li fi daje bari na loolu ba kaw njort buñ ko waxoon nit ñi duñ ko mën a gëm
waaye du àgg nag bu kenn jàpp ne defoon nga da ngay bàyyi li fi sëñ bi néew jumaa ji àgg na at mu jot kenn ku ne dara war ndax li ñu am Sëñ Tuubaa ko moom te la ci jiitu mooy liggéey Sëñ Tuubaa ndax loo def ci àdduna da nga koy ñàkk du la topp kon sëriñ bi wax na ne jàpp na tàmbali liggéey bi lépp nag noppi na teg nañ ko ci yoon kuréel gi ko doon saytu ci yoon moom gën a leer xam naa bu ñu tegee xeer bi ba koor gi jeex danañ ko leeral fi nga ci jaar fi yëpp ñoom danañ leeral ni fi nga ko jaarale ba ndax nit ñi soxlawuñ ko xam ndax taalibe yi moom bu ñu joxe noppi na ca na suñ Moodu Maamun daa def day jël almet teg ko ci addee ji jéemu ñoo xam sax lu mu doon jéemu ñoo xam lu mu toll itam waaye ñim say jox ñu jox ñi saytu liggéey bi nag bëgg nañ lépp luñ ci toll mu leer ñëpp xam lu mu demee liñ ci weesu lépp itam damañ leen woon tànn entreprise bi ak ñoo koy liggéey bu leen ci dugal sëñ